spécial loo challenge sul baaxul bébé Binta. booy ma ngay wis gars yi ci porte bi ñëwal ni bébé ñëwal ni voilà mu ngi wis de. Bébé Binta ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay yéen ñëpp. d'accord tey jii lan moo waral sa teewaay ci mariage yaa awa bi. d'accord yaa awa sama sœur la sama copine la aussi moo tax tey ma ñëwal ko ci événement woon bi. lu yàgg dëgg la. lu yàgg dëgg la. alors Bébé Binta sa relation ak yaa awa Rasoul ku ne xam na ni moom influenceur la boo xam ne. elle est connue yow ci bokk nga ci influenceurs yi ñuy gën a bàyyi xel récemment tu fais fureur ci toile bi à travers polémique yi fi amoon donc ban relation nga am ak yaawa ba nga def déplacement tey fii ci mariage bi. waaw yaawa sama sœur la teg ci dafa baax dafa gentil amul benn problème mu invité ma ci mariage am après ma ñëwal ko. parce que suñu sœur la ñun ñëpp parce que ku xewle rek après mën nañ la demal. kan moo takk yaaw. non laaj leen ko borom marié bi. mais yéen xarit yi xam ngeen ko moom nee nañ ñu xarit yi xam nañ ko nañu ko xarit yi. en tout cas daal Mrs T la loolu lañ mën a wax. dégg naa Mrs T boobu lañ bëgg a xam kan la. waaw di ngeen ko xam xaar leen tuuti ci kanam di ngeen ko xam incha allah. ba yow mënuñu ko wax. non non duma leen ko wax dégg naa professionnel. ah bon. wax dinañ leen ba laajte leen borom marié bi dinañ leen ko wax. d'accord bébé da nga juboo wala juboo ko. juboo comme la yow ak sa xarit yooyu nga doon xuloo ñoom Fatou Ndiaye ne juboo ngeen. non xuloo ma ak ñooñu samay sœur lañ. bi ngay frappe Fatou Ndiaye sama sœur la Kiné Ndiaye sama sœur la aussi. donc lu waral nga frappe porte bi. non dama ko ne varaj seulement rek mais du dara. mais ku leen kan moo dox réconciliation bi seen juboo kan moo ko dox. suñu benn sœur moo ko dox. kan la parce que loolu dafa rafet. waaye maa ngi koy nuyu au passage Beauty Family Hair moo jaar ci bopp bi déjà moo jaar ci loolu. naka la leen jubóol da leen woo ngeen toog ci salon bi mu waxtaan ngeen waxtaan. non fa laa mën a yem bàyyi leen ci li ngeen Sénégalais yi seen xuloo bi dafa dem ba viral. xam nga baal la ñu liggéey tuuti. c'est la première fois ñu gis xuloo ci réseaux sociaux bu viral. ba xale yi di ko challenge. ok qu'est-ce que ça t'a fait ngay xool gis say réaction ci réseau yi que ni ñu ngi lay partager te da ngeen doon xuloo. non defuma dara. defuma dara. non defuma dara. erreur la woon rek passé na. kan moo tooñ Fatou Ndiaye moo tooñ. non xaw ma kenn tooñul. xaw ko tooñ. non seytaane moo ñëw rek ñu waroon a jotee loolu kese la mais du dara. d'accord mu ngi taw nag. juboo ngeen léegi c'est réel juboo ngeen. waa juboo ne ñu ngi ci jàmm ak salaam. ana Fatou. kan la Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye mi ngi fii. ana kee nu mu Kiné Ndiaye. mi ngi fii. ñu ngi ci jàmm ñoom ñu ngi ci jàmm bu baax kon juboo ngeen daal. waaw ñu ngi ci jàmm bu baax. d'accord waaw d'accord. di nga frappé porte bi gaañu woo.